ana Sarr ñu nekk ci Médina ñoom ñëpp ñu ngi leen di niw di leen ziyaare di yeesal sunu taalibe di niwu sama benn mbokku taalibe di mbokku pas-pas di sang la muy Sëriñ Ousmane Fall waaw maa ngi koy niwu bu baax di ko ziyaare bu baax mu yore daara fii ci Grand Yoff am fi taxawaay bu am solo di liggéeyal tariqa bi ak diine bi lu ama am solo ñoo ngi ñaan yàlla ci barke salaatul fatihi yal na ko yàlla sagal yal na ko yàlla aaral boppam waaw ku yàlla aar rek nga mucc yal na ko yàlla aaral boppam ku yàlla suturaal kenn du la yàpp yal na ko yàlla suturaal bi jaay seydina muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma paate ñu bëgg barkeelu ci ku ñuy wax seydina muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne yàlla ci boppam moo ko tànnal boppam yàlla mi bind ñëpp bind lépp moom ñëpp moom lépp moo tànnal boppam seydina muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu tappal ko grade bu mu tappalul kenn ci ñi ko jiitu ci ñi mu bokkal jamono waaye ci ñiy ñëwaat it ci ginnaawam ba àddinay tukki kenn du am grade wi mu am waaw kenn du ko am moo tax muhammadin xayril bariyati ataa diinaka qad daalahu kullal fata wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin waaw daraja boobu wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin waaw wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin damay wax ne aaya boobu boo koy gëstu yaa ngi koy dégg ci jawharatul kamal wallaay salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati والياقوتة المتحققة حائطة بمركز الفهوم والمعاني ونور الأكوان المتكونة آدمي صاحب الحق رباني البرق لستعي بمزن الأرباح مالئة لكل متعرض من البخور والأوان ونورك اللامع الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة مكاني اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق عين المعارف أقوام صراطك تام الأسقم اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق كنز الأعظم إفاضتك منك إليك إحاطة نور مطلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياهم ndax yàlla bu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko yóbbu pour daf ko yónni moom Seydina Muhammad la yàlla yebal ci mbindeef yëpp kullu pour mu nekk ci ñoom sauvetage moo tax mu ne ko ayni rahmati rabbaniyati kon Seydina Muhammad mooy jëmmi yërmande yàlla waaw ayn
lépp loo xam ni ku ko xool bàyyi ko xel rek danga koy wax ayn waaw moo tax alal ayn dina am fu muy tekki alal waaw ayn dina am fu muy tekki wurus waaw kon wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin waaw moo tax nañu dellu siwaat dundal sunu xol ci sopp ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax képp koo xam ne yàlla dogal na nga sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari sa xol du ko man lu bari sa làmmiñ du koy tudd lu bari say cër duñ ko mën a jëf toog nag di wax allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim wala nga jàng salaatu wu nekk soo ko jàngee fukki at war na am ci yow jeexit lu nangu sa digganteeg sa boroom feeñ ci say cër wala ci sa jëmm kon li ma ci jublu yàlla mën na nangu salaatu bi ci wàllu tuyaaba mais est-ce que am na jeexit ci nit ki ndax kii def salaatul fatiha wu dul jeex di def salaatu ala nabi yu bare te mën a jonkan ci kuy yàqkat ne ko yàqal ma diw kooku salaatoom nañ ko xoolaat dafa war a feeñ ci cër di jàng salaatu ala nabi foo toll te la wax ju ñaaw ju nekk nga teg ko ci kaw jaamub yàlla wala nga teg ko ci ku yàlla bind xoolaatal sa salaatu ala nabi ngay jàng salaatu ala nabi bu bare te lu ñu teg nga jël ko luñ la dénk nit ñu moom ko nga ne ko dëxañ lekk xoolaatal sa salaatu ala nabi waaw dafa war a feeñ ci cër parce que dafa war a defar sa ruux waaw bu defaree sa ruux ba pare yàlla da koy jël bu ko yàlla jëlee dafay def retour boobu nag mooy feeñ ci cër moo tax sama sëriñ ba Cheikh Tidiane ña ngi daan wax ni nañu moytu ki yonent bi bëgg sallallahu alayhi wa sallam moo tax tooñ dafa am danger ba ci biir néegu sëy ñaari way dencante sax dañu war a moytu wante ndax képp kenn ci ñoom ñaar xamul moroom ba cofeelam ci yonent bi fu mu toll waaw jigéen juy sëy bu dee cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ëpp fuuf ba su borom këram su koy borom këram di uta toroxal fala budd balaa moo jeex waa ji torox ba ñëpp yërëm ko waaw parce que amul ku jéemul woon toroxal Seydina Muhammad waaye yàlla toujours day mel ni kuy may noon ndam pour mu bàkko nee nañ la nit ki bu sampoo ba nga xam ne yàlla aar na ko yàlla bés bu nammee duma ko da ci pour rocc ci loxoom day fexe ba nit ka naagu dugg ko nit ki nag bu ko naagu xasee ba dugg mu écarté yàlla bu naagu duggee nit ki écarté yàlla bu yàlla écarté lu ñëw dal ci kaw nit ki yal nañ ci yàlla musal moo tax nit war a moytu naagu doomu aadama naagu waru ko
yàlla nañ ci yàlla musal ci barke yonent naagu waru ko ci wàllu wërsëg naagu waru ko ci wàllu xel naagu waru ko ci wàllu jaamu yàlla te ñu bari sunu biir lu yàq sunu jaamu yàlla mooy naagu ak wanewu li sëñ Pape Malick Sy waxoon da ngay gis ku toog ci mbooloo di fudd rek ñu ne ko xanaa nelawoo guddi mu ne non xam nga man guddi gi rek maa ngi ci kurus gi ba nga ko tuddee la yàqu yàlla bëggatul iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in moo tax ñuy wax ne moytul ku làmmiñam wu ñaaw ëpp sa ngor ma paate moytul koo xam ne làmmiñam bu ñaaw moo ëpp sa ngor moytul koo xam ni caay-caayam moo ëpp sa lislaam moytul koo xam ni naafeqam moo ëpp sa diine wallaay ñett ñii nañ ko bàyyi xel nit ku nekk na nga moytu ko làmmiñ bu ñaawam ëpp sa ngor nañu moytu ku caay-caayam ëpp sunu lislaam nañu moytu ku naafeqam ëpp sunu diine te yii moo nekk ci penc mi waaw da ngay gis bari na fi ñoo xam ni seen làmmiñ yu ñaaw ñooy ëpp fuuf ngoru ña ñu njàkkar lool kooku da nga koy moytu ku caay-caayam ëpp sa lislaam da nga koy moytu ku naafeqam ëpp sa diine da nga koy moytu te yii moo bari ci penc mii di Sénégal mooy boroom làmmiñ wu ñaaw caay-caay mu mat sëkk saay-saay bu mat sëkk bu am lu doy ak naafeq waaw te réew mi nañu tey de bari na luñ naan pays musulman mais jege nañu naafeq de xam nga naafeq weesuwul li may wax toujours bu nit ki bëgg takk soxna ñu teg ko façon coono bu nekk ci kuy def farata la góor ga waxoon ku may teggil coono ma gaawantu dimbali la mais da ngay gis góor goo xam ni mook jigéen fu nekk mën nañ fa ànd di dem ay at kenn du leen lijjanti baay du lijjanti ndey du lijjanti mbokk yi ñu tudd yëpp kenn du ko ci lijjanti te fu ne ñu dem fa dañuy dem bay dem weekend sax faf te demaguñ ci jàkka ja mais buñ ne diwa ngi takk rek ñu ne la xaaral kañ ko ndeyale xaaral kañ ko bàyyale moom kañ ko maamele kañ ko magale foog mbokk yi toog waxtaan nangam ak nangam waaw léegi ñii est-ce que jullit lañu ba muy fo waxoo ko dara ba muy fo tegoo ko benn charte mais nga bàyyi ba mu war a jël soxna ci farata nga teg ko ay coono yoo xam ne danaan est-ce que bàyyi bi sax gënul kooku réewu naafeq la nga gis penc mi ku mën a toog ci média taal micro ñu koy interroger muy wax xeeti njaaloo yi muy njaaloo ak i ay jigéen te sénéra waxu ci dara sénéra war na gën a yaatal liggéeyam waru yem rek ci secteur politique la société sénégalaise est aujourd'hui disloquée profondément disloquée penc mi yëpp tas na kër yëpp jaxasoo na te li ko jaxase bokk na ci internet bi ku nekk ubbi chaîne lu waay neex mu wax lu waay neex mu sol lu waay neex mu def loolu yëpp nag ñun ñëpp war a taxaw ne arrête parce que am nañ ci ñun ñëpp responsabilité
te ñooñu di def loolu ñooy wëlbatiku naan dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nit ki mën ngaa nax yàlla mën ngaa nax sa bopp mi mënoo nax yàlla. ku nekk mën ngaa jéem a nax sa bopp mais mënoo nax yàlla. moo tax ma ne la kii julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli gi muy julli ci yonent bi day am ci cëram jeexit. comme ni naafila di amee ci doomu aadama jeexit. waaw te ñu bari tey dañ ko sàggane muy naafila guddi. inna naashi'ata leyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila inna laka fi nnahaari sabhan tawiila wazkur isma rabbika. foo fekk naafilekatu guddi balaay dee nekk waliyu kaamil te képp kuy naafile ba nekk waliyu sa wilaaya du yàqu mukk abadan. waaye wilaaya kurus mën na yàqu. wilaaya kurus mën na am gàllankoor waaye wilaaya naafila du am mukk gàllankoor du yàqu mukk. su ma ne nag naafila waxuma julli guddi gi yëpp donte ñaari rakkaa la nga def ko li wajhillahi taala saxal ko guddi gu nekk nga di ko def di nga dem ba yëg ni am na lu la gane si ci sa digganteeg sa boroom. waaw kon yii ñuy waxtaani yëpp baax na. mais lu tax ma ne nañu delloo siwaat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam parce que mooy jikko yi. wa innaka la ala xuluqin azim. jikko yi tey lii xew damay xool askan bi dama leen di yërëm. soo xoolee njiitu réew mi xool premier ministre bi xool politiciens yi xool population bi ñëpp a ngi yërëm. waaw te yàlla may la fatxu ñëpp a ngi yërëm. ndax li gën a metti mooy ku jàpp ne xam na fi mu jëm te kat jëlagul yoon wi koy yóbbu fi mu jëm. dégg nga wax ji. waaw. li gën a yéeme mooy ki jàpp ne xam na fi mu jëm te nga xool ko xam ne jëlagul yoon wi koy yóbbu fi mu jëm. looloo dal Sénégal. te buñ ko gaawut a gàttandu li yàqu bari na de. li yàqu bari na. te nag yàlla daf ñu joxoon royuwaay. koo xam ni buñ ko toppee rek mën na noo dem mën na noo réussir. moom mooy Seydina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne réglé na problème mu réglé na problème mu jamono yëpp. waaw kon nañu fexe ba nit ñi delluwaat ci salaatu ala nabi. professeur Madi Waky Touré bés dañuy waxtaan yàggul. mu ne ma lan nga yaakaar ne mooy sauver Sénégal saa yi buñ ne rek dëkk bi dana takk yàlla def ci sutura. waaw ma ne ko yow mi ma ko laaj am na loo xalaat. mu ne ma man salaatu ala nabi yi ñu fi def laa jàpp ma ne ko mais moom la. parce que bépp réew walla bépp kër. wala bépp nit buy bari lu muy jàng salaatul fatiha wala salaatu bu mu mënti man di ko jàng bu wér di ko jàng taabudan lillahi taala di ko jàng ngir jaamoo ko yàlla waxuma ngir am soxla kooku li ko yàlla njëkk defal mooy def koy sécuriser. moo tax Cheikh Seydil Hadj Malick mu ne fileeg yéen a ngi wazifa subaak ngoon ci mbooloo yi yàllaa ngi sécuriser Sénégal mais wazifa bi lan la lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mag ñëpp kullu koo jël mu
dem mu bind ci yonent bi loo xam ni il faut nga ne kii raw kële fekk ñoom ñëpp sës waaw kenn du Seydina Muhammad moo tax Cheikh Seydil Hadj Malick bañ ko laajee jaamu nga yàlla de génne nga sarax génne nga azaka nangam loo yaakaar ne bu yombal xiyaame boo ko présenté yàlla mu nangul la mu ne ko sama sawux mu ne cofeelam ci Seydina Muhammad kon cofeel ci yonent bi rëy na te képp ku la ëpp cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo lay gën demin waaw ku la ëpp cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo lay gën demin kon nañu fonk salaatu ala nabi sëy lu mu metti jamono lu mu metti nañu fexe nit ñi di delluwaat ci ñaar salaatu ala nabi bu dul jeex ak ñàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu fexe defaraat ci sunuy jikko ndax Muhammad Buseyri dafa ne huwa al habibu alladi turja shafaatuhu li kulli hawlin min al ahwaali muqtaxami gis nga képp ku jëlul sa tànk teg ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fexewoo ba waxuma sa làmmiñ rek de sa ruux ak say cër ñoom ñëpp àndandoo di julli ci yonent bi bu yommal qiyaame nga xam ne ker du am huwa alxabibu allazi turja shafaatuhu Muhammad Buseyri nee na Seydina Muhammad rasulullah mooy ramm ci moom rek lañu yaakaar ramm yowmal qiyaam ku dul moom du ramm lu dul kuñ jox ndigal mu ramm te yàlla balaa jox kenn ndigal jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wëlbatiku nag ne diw waaye ku mu fekk daawoo du teg sa tànk ci sunna yonent bi tegoo sa tànk ci ñàngalewu yàlla fexewoo ba sa cër yëpp julli ci yonent bi fexewoo ba sa cër yëpp miin salaatu ala nabi bu bés boobu di nga ko rëccu ak loo doon woote ci àddina di nga ne woon jaru ko mu ne ko huwa alxabibu allazi turja shafaatuhu li kulli hawlin min al ahwaali muqtaxami daa ila allahi fal mustamsikuuna bihi mustamsikuuna bi xabli xayri munfasimi mustamsikuuna bi xablin xayri munfasimi noonu la de. bi xablin xayri munfasimi waaw. munqasimi wallaay nga xam nga daa ila allahi fal mustamsikuuna bihi mustamsikuuna bi xabli xayri ok mooy que yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf noo woo ñun ñëpp ñu ànd ak moom ci fas yéene liggéeyal yàlla ci fas yéene jaamu yàlla wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu waaw Muhammad Buseyri nee na buum bii ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàllal ngir ñu ànd ak moom téye ca ànd ak moom jaamu ci yàlla Muhammad Buseyri nee na bu kenn bàyyi waaw te nitu yàlla yëpp jàpp nañu waaw te mu ne ñooñ ñëpp kaabul dafa am kaabul bu leen link ci Seydina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te kaabul boobu xam nga mënoo cee génne Alqur'an mënoo ci génne Alqur'an mënoo ci génne Alqur'an waaw nag mu laaj kon ñu ne ko waaw kon kii nga ñuy wax mooy kan mu ne saydu kawnayni wa thaqalayni wal fariqayni min urbin wa min ajami
muhammadun sayyidu kawnayni wa thaqalayni wal fariqayni min urbi wa min ajami. محمد سيد الكونين وشاقلين والفريقين من عربي ومن عجمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين وثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. جزاك الله خيرا. شكرا. آمين وإياك. خذ محمد xam nga muhammadun da ngay bind miim bind xaa bind miim bind daal mooy alfatixi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaq. sama benn papa nee na lu fasu mu fecc ko lu tëju mu tijji ko. miim gu njëkk gi alfatixi xaa lima uxliqa miim wal xaatimi daal gi lima sabaqa. waaw naasiril xaqi bil xaqi. waaw yàllaay présenté Seydina Muhammad mu ne dëgg rek lay défendre dëgg. charia lay ñëw défendre ko alquran. tarixa ñëw wëlbati ko waat di défendre charia. naasiril xaqi bil xaq wal haadi ila siratika al mustaqim. ku mu wanul yoon wi doo dem. dégg nga boobu de. wal haadi ila siratika al mustaqim ku mu wanul yoon wi doo dem. parce que du borom yoon wi waaye moom la ñu wan moom moo xam yoon wi. kuy borom yoon wi jalla jalaaluhu wa azal kamal. kon wal haadi ila siratika al mustaqim ku mu wanul yoon wi rek doo dem. wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al azim. yàlla ne bañ ne ko labbayk mu ne yéen ñëpp xam ngeen ne mënu leen julli ci yonent bi. waaw mu ne bañ ne ko labbayk mu ne yéen ñëpp xam ngeen ne mënu leen julli ci yonent. ñu ne ko loo bëgg. mu ne kon ñun ñëpp nañu mànkoo ne ko yàlla julli ñu ci moom kon allahumma salli ala sayyidina muhammad. waaye nag julli gi ñu bëgg nga julli ñu ci moom xam nga nan la. mu ne yàlla ne wax ñu ne ko xaqa qadrihi wa miqdaarihi al azim. yow mi xam dëgg-dëgg sayyidina muhammad ñi ngi lay ñaan yàlla nga julli ñu ci yonent bi lu ñu toll. moo tax inna allaha wa malaikatuhu yusalluna ala nabi wa malaikatuhu baax na wa malaikatuhu baax na yusalluna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu googoo tax yàlla di yeesal yërmande ci yonent bi. amanu gaa tax amanu googu mooy tax yonent bi di julli ci yonent bi. amanu gaa tax parce que képp ku dul julli ci yonent bi rek bokkatoo ci dayratu iman. moo tax yàlla ne moom muy premier ci dayratu iman. mu ne kon moom day yeesal. yërmande ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te am na kat koo xam ni bind na téere ne képp kuy julli ci yonent bi boo dee yéeféer nga. wallahi te am na ay taalibe fii ci Sénégal. waaw. dafa bind téere bu mag ne képp koo xam ne yaa ngi julli ci yonent bi yéeféer nga. dem na bay tere kuy nodd ndax fekk na silmaxa di nodd bu ne ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah su waxee sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko bàyyil li ngay wax bi silmaxa bi continuer daf ko rey. te am na ay taalibe fii ci Sénégal
te ki may wax Màkka la dëkkoon waaw Màkka la dëkkoon am na nitu yàlla boo xam ne bind na ci moom téere ci jamonoy 1816 jëm 1886 ñun danoo noppi rek di danoo noppi rek de waaw ki bind ci moom téere mi ngi gane si àddina 1816 génn àdduna 1886 wala 90 waaw nettali nañ ku mel noonu nga xam ne fu ñu déggee ku julli ci yonent bi mu ne rey leen ko te am na fii ay taalibe yuy ubbi ay daara ba ci am na taalibeem boo xam ne soutenance ci moom la ko def waaw ñooñu lu tax maanaam ñu leen di bàyyi ñuy développé loolu. xaw ma ñi ngi fii ci Sénégal bari fi lool waaw rey na nit ñu bari képp ku wax sallallahu alayhi wa sallam sax mu ne rey leen ko yéeféer la ñii li ñuy def bokkul ci lislaam kon moom lu muy def ci lu mu bokk moom. ci la téere boobu moomu moo bind mu ne bépp mbooloo buy dajaloo di tagg yonent bi yéeféer ngi dañu war a rey am na ay taalibe fii ci Sénégal maa ko wax waaw te am na ay taalibe yu def ci moom ay thèse fii ci Sénégal waaw di ubbi ay daara di ubbi ay internat di ko jàngal suñuy njaboot waaw est-ce que jotul tam ñu jël suñu responsabilité ci côté boobu. ku koy jël waaw premièrement gouvernement bi la njëkk jeex na waaw réew mi li ko teree dox du problème mu président am na gis nga ñëpp la yàllay dégg mais du ñëpp lay déglu maa la ko wax yàlla ñëpp lay dégg waaye du ñëpp lay déglu ku bëgg yàlla di la déglu da ngay fexe jubóog Seydina Muhammad Sénégal nag cër woo mën a am ci yàlla te yoroo ay 4x4 kenn du la gëm buñ ne ma paati sëriñ la te yoroo ay 4x4 yoroo ay grand mbubb nit ñi waruñu la nit ñi xeeb la te fekk njabootu yonent bi piir nga te ñooñu ñaata lañ ci réew mi Cheikh Oumar al Fouti yi bi mu defaree doomam ji di Cerno Amadou dafa ne ko téenal mu teen mu wan ko arsh bi mu paree mu ne ko gis nga lii yëpp de mu ne ko waaw mu ne ko bés boo wàccee sharia ñu dogoo seetal loolu te tey fexe nañu ba jullit yu bari teg fi alquran teg fi salaatu ala nabi dem di sonn ci ay talaasim fexe nañu ba nit ñi teg fi sunna teg fi salaatu ala nabi teg fi alquran dem wuti ji ay tur te mu am ci yoo xam ne sax du turu lislaam de
te gaa ñi sax xamuñu ne tur yooyu ñuy sikkar du turu l'islam du turu alxuraan du turu yu sharia d'accord xamuñu ko sax pour ñoom dañu naan turu yàlla la piège yee bare daal yem ci alxuraan ak julli ci yonent bi daal doy na sëkk. julli ci yonent bi sax rek dafa doy salatu ala nabi bu wér bu sax ci làmmiñ nga di ko jàngeek sa xol di ko teewlu amul aaju bu mënul faj maa la ko wax waaw Muhammad Buseyri wax na ko nee na Seydina Muhammad may yi mu am yëpp màggaay gi ko yàlla màggal mu ne lii rek boo ko jëloon xam ko mu ne nga xam ko ah walla nga xam ca mu ne Moussa nga ñëw fekk yax bu fënëx nga xam ne buñ defee datation bi mu mat 70 000 ans Mouhamed Buseyri nee na boo tuddee salaatu ala nabi yax boobu dundaat nekk jëmm jëmu nekkoon seetal lool laa ilaaha illa wax ju rëy la wax waaw wax ju rëy la wax yax ju fënëx ba am juróom-ñaar fukki junni at nga tiim ko xam am loo xam ci Seydina Muhammad nga jàng salaatu ala nabi wala nga tudd turu yonent bi nee na yax wi dekki nekk jëmm ji mu nekkoon ndax ormaale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax nit ñi xamuñu ne bii jamono selon les maqaama xanaa xamoo tey ku mel ni Moussa mii ñaanee alquran day nekk ci moom farata parce que dafa dégg alquran sàmmonteeg alquran mais ki àggul fi Moussa àgg dañ ne ko na nga sonn ci salaatu ala nabi moo tax maam Maodo ne boo demee ba jamono riba peeg jamono ba mu ne na ngeen fexe ba seen salaatal fatixi bari ndax moom rekk moo leen mën a muccal parce que riba bu xasee ba dugg ci deret boo ne allahumma yàlla bañ te yàlla nee ci alxuraan képp kuy lekk riba moom yàlla déclaré na la guerre kon kañ la ñuy mucc maam Maodo ne kon daw leen làqu ci salaatul fatiha yàlla bu la déclaré guerre ni bërët fekk yonent bi taxaw nu moo def jeex na te salaatul fatiha dafay purifier le sang waaw dafay raxas deret bu la neexee nag salaatul fatiha benn la ci biir salaatu ala nabi yi benn la ci waaw donte nag ñun ñi ko gëm Seexuna Tijaani jàngal nañu ci bind na ne benn salaatul fatiha mooy nit ku jàng beneen salaatu budul salaatul fatiha nga jàng ko 600 000 fois mooy wecci benn salaatul fatiha bu ab tijaan jàng te amul njàpp waaw wax ji rëy na de gis nga jawharatul kamal budul wasifa bi il faut nga jàng ko 600 000 pour am benn salaatul fatiha te jawharatul kamal mooy nga jël lépp luy mbindeef ci àdduna ak pepp suuf yi ak malaayika yi asamaan yi ñanaaw yi garab yeeg xob yi géej yeeg dex yi yooyu yëpp nga darbu ko juróom ñaar yoon mooy mooy tuyaabay benn jawharatul kamal nga wëlbatiku jël lii multiplier ko 600 000 fois mooy benn salaatul fatiha nga wëlbatiku waat ñu ne la nga jël 100 000 villages
village bu nekk am 100 000 communauté bu nekk am 100 000 maison bu nekk am 100 000 personnes lii yëpp 100 000 yëpp nga dar bu ko mooy nga multiplier ko mu jàpp benn salaatul fatiha kon kay yàlla bëggu noo yóbbu safara gaa yi naan yàlla bëri na yërmande wallaay moo tax Maam Maodo mu ne est-ce que sàggan mën na dab ki benn bennam ëpp fukkam moo tax nit li mu war a tiit du ñàkk dem àjjana mooy ñàkk jubóog boromam ndax yonent ne ku jàng junni salaatu ala nabi sa yaram araamal safara wala dañoo gëmatul wax ji rek waaw xam nga léeg-léeg nga dégg ko ne la Moussa man xaalis bu ma am mu yàqu benn ne ko ilaa li ngay am say soxlaa ko ëpp walla xoolal li ngay am ndax leew naam déet ndax am na xeetu nit ñoo xam ne seen alal nu mu mënti toll bu ci lu lewul duggee alal ja yàqu et pourtant boo jëlee liyaasu billet bu mu mënti doon yow mi sa xaalis di yàqu nga jël billet bi ci kaw jël bi ci digg bi jël bu mujj ba bu nekk nga bind ci Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam soo paree jaxasewaat billet yëpp rangé waat soo ko jaay sa alal dootul yàqu ak sa baaraam nga koy bindee képp d'accord macha allah waaw gis nga bu dee million nga jël billet bi ci kaw bind ci Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jël billet bi ci digg bi bindaat ci Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jëlaat bi ci suuf nga bindaat ko ci jaxase billet yëpp jaxase million bi yëpp defaraat ba mu jekk nga jaay maanaam nga faj say soxla ba mu àgg nga xool di nga xam ne million bi fii laa ko dugal muy benn bu la neexee nga def ko ba pare jël sa loxo droite teg ko ci kaw xaalis bi jàng 92 salatul fatiha ma paate lii boo ko saxalee nga saxal ko foo amee lias bu am solo nga def lii bu yàggee ku am soxla ci koñ bi seet si la macha allah te yeneen si bi rek de wallaay ku sa bos doxul rek xoolal sa shawq dëgg la ku sa bos doxul xoolal sa mahabba ci Seydina Muhammad yii ay bareem la ci bëgg yonent gis nga saaku ceeb bii jarul xuloo jarul coow buñ ko jëndee bees rek teg ko teg ci sa loxo jàng salaatu ala nabi 70 fois boo man soo paree nga teppi ko ne ko yàlla maa ngi lay ñaan ci barke yonent bi dund gi yàlla na barkeel te yàlla na ma yomb nga ne ko ci ëf bàyyil du jeex te amaatoo waaw macha allah ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam c'est un scientifique qui vous parle dëgg la xaw ma ndax dégg ngeen wax ji ma bëgg a wax dégg nañ la kay mooy lan scientifique yi jeexal na wax du ma wax lu ma xamul waaw mooy testé gis waaw xam nga man dama gëm moo tax may bañ testé waaw ku testé du dox ku testé gëmul yaqin man dama gëm am na benn xam naa nañ bàyyi noonu loolu du waxu média damay bañ nit génn ne yaa rasulallah affaire bi doxoo mu ne woy maam Ousmane lay dama fekk danoo tolloowul waaw dëgg la de dañoo tolloowul
gis nga cas bu critique aju bu yéeme nga xam ne ñaan lu nga fu nekk ñaan nga ba sonn ilaa nga ne ci réew mi mbaa nga ñàkk nekk ci réew mi bàyyil ba xaaj guddi rek jaw fi léegi nga julli ñaar rakka ginnaaw njàpp mu sell te teey jàpp kenn du ko yàkkamte njàpp rek boo koy def njàpp mu teey te sell di nga mës a jàpp siggi rek jàkkaarloog sayyidul wujudi moo tax njàpp kenn du ko parax-paraxee jàpp day teey nga njàpp mu sell te teey soo paree julli ñaar rakka loo mën ji nga jàng ko Faatiha ak saar si nga boo sëlmalee nga def istighfar téeméer jàng Faatihatul kitaab benn soo paree nga jàng saar wi ñuy wax suuratal ixlaas du mooy xul huwa allahu ahad nga jàng ko 972 juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar gis nga boo paree salaatu ala nabi bi nga gën a bëgg nga jàng ko 1000 yoon maximum ñetti guddi nga bàyyi yàlla mën na la baaxee sarax wi nga war a def pour sa aajo faju mais gis nga lii ku ko mosaat ko c'est très efficace def nga ko hadiya yonent bi lu ma wax rek jox na nga tey hadiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw mais ma partie bii c'est très beau macha allah am na ci sax siixa boo xam ne dangay wéeru ci minbar mais ci extérieur bi ci biti jaaxa ji wala jumaa ji waaw nga wéeru ca am ci lim booy jàng ixlaas ku ñu tëjoon kaso te deful dara danañ ko génne waaw loolu baax na de dana gént am na ku jigéen ku may dégg njaboot la ba mu amee ko ko defal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la gént mu ne ko jàngal salaatu nangam jàng ko ci ñeenti koñu kaso bi ca weer wu la génn ca weer wu la génn mais ixlaas baax na waaw xanaa xamoo gis nga kenn du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barki yonent yàlla moom dafa am waaju baax ndeysaan tabarkalla mu ne fu nekk dem naa fa ñaan lu ji pour poste sàngam mais daal mënuñu fexe ba yàlla antu xam nga ñaan nit mu falu dafa am ñaare ci ay waxtoom yu muy ëpp doole dafa am ci waxtu yu muy ëpp doole donte nag borom ijaaba du tënku ci waxtu mais gis nga jawhar xam nga jawhar salaatu ala nabi la de waaw moo tax waaw kañ bi waxtu wa jotee mu ne waa ji dimbali ma ci nga ñaanal ma poste bi wut naa ko ba besoon na ba mu demee ci ma paate dàkk waxtu wi ba mu jub rek mu rokkas fa jawharatul kamal waaw ba mu tàmbaleeg jawhar wa di ko doxal bi jawhar wi di mat ci lañuy nodd timis kon lim ba takku na de ci guddi ga waa ji gis seejal wujudi
mu ñëw ne ko lii moo la teree woon nelaw am waa ji mooy ñëw di nettali ma paase lool de bi mu koy jël mu ne ko bàyyil njaaloo waajaa xëy ñëw ne ma paate dama la soxla ma paate ne ko ñëwal mu ne ko bii gis naa Seydina jox na ma benn kayit ba ma koy jël mu ne ko lii moo la teree woon nelaw mu ne ba mu koy waaj a jël mu ne ko bàyyil njaaloo moo tax gis nga ku ne la gént naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ci ban xaal Seydina Muhammad xaal woo ko gént rek am na lu muy tekki am na xaal woo xam ne bu la ci kenn nax képp ku ko gis ci xaala boobu xamal ne am nga lu yiwadi am na safaan wooy def ci la koy gis ci xaala boobu waaw moo tax billaay nanu moytu am na njabootam yi de am na ay njabootam te ku sopp njabootam la moom Seydina Muhammad sopp na njabootam lool te bu xasee ba sopp njaboot rek yàlla dafa aar njaboot googu kon nañ ci dolli góorgóorlu ci salaatu ala nabi yi te bañ koy paraxee te it buñ koy defee commerce maanaam buñ ko def rek mbiru bës naa feeñ déedéet nañ teg nit ñi ci axe ommat leen ba nit ñi mën a jëriñu ci yàlla qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhbibkum allah yaghfir lakum zunubakum dafa am soxna su nekk ca dëkku tubaab ma bañ ko tudd mu ndeysaan gis nga amul lu gën a metti njaboot gu juboowul dafa metti yal nañ ci yàlla musal mu ne ma sëriñ bi sama njaboot mënuñu fexe ba nekk benn dafa metti mu ne ma ñaan lu naa fu nekk nag ndeysaan lu nekk weexal naa ko ma ne ko yàlla baax na xam nga lu ma ko jox allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim 114 ne ko ëf ko ci ndox nga fexe ñoom ñëpp ñu di ko naan yow nga continuer nga naan ci ñëpp naan ci nga di ko sikkar léegoo léegi nag nga génne saraxu ñam waaye alhamdulillahi rabbil alamin léegi waaw nee na ma li ko gën a neex ci mbir yi mooy boo laalee kenn ki ñëpp jóg mu ne ma sëriñ bi lii baax na de ma ne ko yonent wi rek mu ne ndax mën naa koo joxe ma ne ko yow itam ma ne ko baax na bismillah kon yéen tam jox nañ leen ko koo gis képp ku am njaboot bu la jaaxal fekkee mënoo jox ñëpp ñu naan rek joxal ñenn ñi baax na waaye ngay jàng 114 allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim incha allah ñëpp dinañ juboo donte sax société la nag waaw ñëpp dinañ juboo ba tey xam naa bu dee wàllu sëriñ si ñaankat yu mag yi ñoom Moussa ñoom Mapateek
gaañu garaaw yooyu ndeysaan am na gaa yu garaaw ñoom imam am na gaa yu garaaw sëriñ ma paate. waaw sëriñ ma paate waaw moom nag sëriñ la sëriñ ma paate moom daal ab bigam la yor rek ak fooy amiin moom day noté rek. xam naa daal côté mbër yi moom sawar na ci lool ak nawetaan yi waaw am na solo. professeur bu gënee leer mu gën a baax waaw incha allah. gis nga ki yor njaboot te bëgg njabootam yépp juboo te bëgg njabootam yépp juboo mën na jël salaatul ins allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim mu jàng ko 114 mooy téeméer ak fukk ak benn ak ñeent waaw téeméer ak fukk ak ñeent mu ëf ko ci ndox mu fexe jox ko njabootam bu dee ñoom ñëpp ñoo nekk ñu di ko naan moom mu continuer di ko sikkar incha allahu taala yàlla dana leen jubóole te boo laalee kenn ñëpp a jóg ndax 114 mooy jaamiu xam nga luy jaamiu mooy jabrail mikail asrafil azrail jimbay jabrail ñi naan jibril waaw jabrail alif gi mooy israfil wala asrafil miim gi mooy mikail huwa raad raad moom lay tooñ raad miim bi mooy mikail ayin bi mooy azrailu xam nga mikail yore xaalis bi waaw moo tax am na ñoo xam dañ naan allahumma inni asaluka an tarzuqni risqan waasian xalaalan tayiban bi xaqi mikail man nag damay yooyu nag maanaam ñaan la rek nag ñaan la man nag bi jaayi seydili wujudi rek wala ma rof fa Maodo man tabarkal léegi nag bu dee njaboot gi dajaloo wunu wala ñuy ñoo xam ne ay mag lañu te mënuñu ko naan ña mën a naan nga jox leen li ci des nga téye sa kurus di ko ñaan mais incha allah ku def salaatu bi 114 nit ñi dinañ juboo nekk benn ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon joxagum naa la salaatu boobu am na ci boo xam ne nag nañ ko bàyyi xel ci salaatul fatiha nag la gënee gaaw ci salaatul fatiha la gënee gaaw mooy nit ku feebar woo xam ni moom am na ci njaqare ay mbokkam am nañ ci njaqare walla ñu ne feebar bi du wér xam nga nu moo def gis nga fi nga jullee tàkkusaan ba sëlmal boo sëlmalee rek jàngal fatiha benn yoon marra soo paree nga jàng salaatal fatihi sa limu at li nga am ci at rek waaye li nga am ci at rek bu la neexee sax ëppal ko benn maanaam bu dee am nga sa at ba mu teg quelques weer ba ëpp juróom benn weer dolli ci benn comme masalan Moussa am 52 ans 6 mois na def 53
su xasee ba def juróom benn maanaam bu xasee ba teg juróom benn weer rek dollil 1 boobu nga ci dolli nag lim boobu mu la jox moom ngay def ci salaatul fatiha ci la gën soo ko mënul nag nga def beneen salaatu léegi nag boo koy def boo amee ndox mu gën a baax nga xam ne boo jàngee boo sëlmalee sa tàkkusaan rek nga daal di jàng fatiha marra benn yoon jàng salaatul fatiha awwalu marra waaw nga jàng salaatul fatiha li mu sa âge bi nga am nga tëj ko inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima subhana rabbika ba mu jeex nga ëf ko ci ba ndox mi yëngatu nga naan ko 3 gorgées kii de ku ci sax ay fan di nga gis feebar bi di dellu gannaaw incha allah maanaam lay yóbbu nit ki barzaq feebar boobu incha allah du ca bokk ci kattanu yàlla ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi tam def naa ko addiya waaw macha allah addiya moom tabarkaal ak lan jox naa la liy faj waaw jox naa la liy jubóole njaboot joxe naa li tax xaalis dootul yàqu waaw ci tur wi rek ci Muhammad te da ngay xool yàlla ni mu nosee fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara stop foofu ñaata xuruf la 92 ah 92 lu moo jàpp Muhammad kon yàlla njëgg gi sax mi ngi ko mooñ ci turu Muhammad boo ko calculer mu jox la 6440 6440 bul wax ismu jalaal de 644 waxuma boobu de waxuma jalaal boobu ngeen di wax yéen waxuma ëxamu de am na beneen jalaal boo xam ni am na ci alxuraan fu muy génn boo ko multiplier par 10 mooy 6440 te 644 mooy 92 fois 7 moo tax jawhar juróom ñaari Muhammad la dafa am yu feeñ ak yu nëbbu barki yonent Yàlla Muhammad 7 fois mooy jàpp 644 fois 10 muy 6440 moo tax aaya bi ak istixfaar ci sirru xaalis yi la bokk Sénégal nag boo ne sirru xaalis ñu ne ay milliards mais aaya bi boo koy jàng juróom ñaari yoon ginnaaw istixfaar 1947 jàng aaya bi juróom ñaari yoon teg ko 92 salatul fatiha ma paata ñi am problème mu dépense bokko ci bokko ci bokko ci de am na ku wax ni ci biir waxtaan wi avant may insister ci waa ji nga xam ne te doon wut poste mu ne am na benn salaatu bu ma doon insister xamatuma man ban la su ko defee mbokk yi déglu ku ko ci xam rek mu indil ma ko ci écran bi ñu waxaat ci waaw ñu waxaat ci rek walla bu émission bi jeexee mbokk mi jëm ko dabaatal ci lien bi mais comme émission interactive la bu mënoon bu ñëpp mënoon bàyyiwaat loolu xel indil ma ko rek ñu continuer day tax mu gën a neex. salaatul insi bi maa ngi ko indi ci njaboot. ci njaboot la woon laa doon wax. leneen li salaatul fatiha laa fi wax. yooyu de laa fi wax. ak kii nii bi ngay wax ne kii tamit salaatul fatiha la mooy kii nii mu tudd sax
li ñuy wasifaaye xaw ma waaw jawharatul kamal. jawharatul kamal jawharatul kamal ok waaw nañ dem rek ba ci kanam xëy na du ñàkk mu ñëwaat waaw du ñàkk mu ñëwaat wax naa fi tam muhammadu rasulullahi ci xaalis bu yàqu waaw xaw ma nag mook bi ma wax bu jiitu muhammadu rasulullahi boobu Muhammad Rasulullah moo jiitu. waaw muhammadu rasulullahi dama ne la ku am xaalis buy yàqu soo amee liyaas bi bind ko nga jël ci billet bi ci kaw jël billet bi ci digg bi jël billet bu mujj bi bu nekk nga bind ci muhammadu rasulullah ak sa baaraam. ak sa baaraam soo paree jaxasewaat ko range billet yi looy def soo ko def yàlla mën na laa suturaal sa xaalis dootul yàqu bu la neexee it nga defar ko ba pare teg ci sa loxo ci kaw jàng salaatal fatiha 92 boobu tam wax naa ko waaw. ak it nit ki wut ceeb saaku ceeb bu bees peq nga dajji ko jàng ci jàng ci kii salaatu ala nabi 70 fois nga ne ko yàlla maa ngi lay ñaan dund gi yàlla nga ko barkeel te nga jàppandalal ma ko waaw boobu tam wax naa ko waaw fa tabaarakallah waaw mu ngoog foog naa yooyu de laa fi jot a waxagum waaw. ak yeneen nag du ñàkk Moussa Ka ñu ngi koy niw bu baax taalibe sëñ Babacar Si ñu ngi koy niw bu baax soxna Maguette Gueye ndeysaan tabarkal Sitor Faye Aysatu Diallo Amadou Bator Dieng yàlla bu kenn amee grippe waaw moom grippe bi si léegi sax day changé cafka wu gémmiñ Ousmane Camara ñu ngi koy ziyaar bu baax tabarkal la Ousmane Camara ku baax la waaw soxna Fanta Faye tabarkal la moom tam ñu ngi koy néew de ko ziyaar bu baax Ousmane kii Moussa da ngay ubbi ligne bi de soxna Aysatu Naar Gueye bu ma kiiwul mooy. ban numéro ngay joxe 13 88 628 13 13. waaw nga ne man je crois mooy bi ngay wax naan Muhammadu Rasulullah nga ne bàyyi ma noppi ba naan nit di ko wax du gis dara naan maam Ousmane ray na ma est-ce que waxul boobu tamit. yaa rasulallah yaa rasulallah. Selbe Njaay Mindi yaa rasulallah kooku da nga ko woo pour mu jege la da nga ko woo pour mu jegeñ la Pape Souley Ndour maa ngi koy ziar waa zal numéro 4 bu bopp maa ngi koy nuyu bu baax moo ko wëllëreem yooyu nekk foofu yal na yàlla taxawu ñëpp yal na yàlla jàppale ñëpp te yàlla defal ñëpp sutura tabarkal la kooku am na solo di am na solo de Seydina Diallo Baye Mootu Penda jàmbaar la sënse maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax waaye ak Saliou Mbaye Cheikh Ba waaw ñu nekk ci live bi yëpp maa ngi leen di nuyu tabarkalla yal na yàlla jàppale leen ma continuer de. waaw kon ku bëgg a dugg si ligne bi rek mun nga def 88 628 13 13 88 628 13 13 sëñ bisimilah. waaw léegi am na salaatu bu compliqué tuuti nag. moom la ñuy wax salaatu kaamil. salaatul kaamil. am na ñu ko tuddee noonu. allahumma salli. salaatan kaamilatan wa sallim salaaman taaman. ala sayyidina muhammadin alladi tanxalu bihi uqadu. wa tanfaraju bihi lkurabu. wa taqda bihi lxawaïj. ba mu jeex. gis nga kuy wut salaatu bu gaaw rekk ci aajo. téel bi benn. salaatu bi nee nañ. day lakk aajo nit safara di lakkee caas.
moom du pardonner aajo xam naa ci dara am na nag riyaadaam bu 10 waaw bu 4444 444 salaatul kaamil bi bu leen ko def de incha allah waaw damay jàngale ndax dog woowu du pour yii de aajo ndaw yi non li sëñ Mansour si waxoon nee na jaasi ginaar jarul jël jaasi waaw dog boobu boo ko dóoroon tey ci guddi da ngay xëy suba rek gis président Sonko ak président Diomaye naan gars yi naka waaw boobu da solo de waaw wa te an fariju bihi l kurabu wa taqda bihi l hawaïj waaw laa ilaha illallah salaatu bii ba laka mooy fi mu yem waa fi kulli maalum fi kulli lamhatin wa nafsin waaw salaatu bi kii man na kii mooy salaatul kaamil gis nga tey nga dem julli comme aajo bi am na ci maanaam dafa am bi nga xam ne yaa ngi koy natt ginnaaw ajuma julli ajuma bu dee am nga place ci jumaa ji te kenn du wax génnal waaw foofu la gëne bu dee nag doo ko fu mën defee boo ñibbee nga julli ñaar rakk jàng ko fa 80 fois li ma wax nii gis naa ko ci bi téere Cheikhul Khadim waaw gëstu naa di gëstu ba gis ko ci téerewu Cheikhul Khadim te it def naa ko waaw def naa ko salaatu waam doole la muy salaatu kaamil waaw même bu la nit tëkkoo jàng ko rek bàyyi ko nit tëkku la te mu wóor na la yaa tooñ mu wóor na la tooñuloo moo la tooñ bu guddee julli ñaar rakk nga taaya sëlmal boo sëlmalee bul jàng fatiha rien nothing about jëlal salaatul kaamil nga jàng ko 66 fois nga bàyyi ngay tudd turam wala jaru ko yaa ngi joxe yi safi de dëkk bi dañ soxor yaa yow soxor moom waaw laa yow soxor de surtout nga def ko guddi na waa ji nekk xutbu waaw gis nga lum la gën a dóor misil yaram bi di gën di ñor est-ce que xëy na nag am na ci yeneen affaire yoo xam ni bu baaloo après ñu dindal ko bu baaloo ñu dindal ko bismillah waaw asalaamaaleykum asalaamaaleykum allo oui asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah kooku de aji wàdd lañ koy wax taalibe Sëriñ Babacar Sy Mara Diop wàdd na nga dem tabaarkalla ñu ngi lay ziar bu baax yal na yàlla nangu ziar am paata ñu ngi lay ziar yow tamit am du paata aji ñu ngi lay nuyu di la ziar baax yow tamit émission bi am na solo macha allah wallaay ndeysaan yàlla yàlla barkeel amiin incha allah yàlla defal la yow tamit gudd fan wér gu yaram amiin yaa rabbi macha allah amiin radiyallahu taala jërëjëf aji yal na yàlla fay li yiw yal na yàlla fay liw alhamdulilah ñi ngi niw Alassane Ndiaye bu Pastef bu baax ak Mbaye Gueye ca Njàmbur muy ku baax ak honorable député Safiatou Malick Mbaye ak waa pencum politique bi yëpp nag ñoom ñëpp ñu ngi leen di niw tabarkalla ak sunu wëllëre bu baax Pape Souley Ndour sànq tam wax naa tamit ci ixlaas bi waaw ixlaas bi nga xam ne nit ki bu amee aajo bu jàmp mu julli ñaar rakk xaaju guddi su sëlmalee mu jàng ixlaas mu def istighfar téeméer fatiha benn yoon suratul ixlaas muy qul huwallahu ahad ba mu jeex 972 su paree mu xool salaatu moom bi nga xam ne wóor na ko ne salaatu bu mu bëgg la mu def salaatu boobu 1000 waaw
mais dama ne bu mu ko liggéey lu ëpp ñetti guddi d'accord. fa tabaarakallah ku def loolu lu aajo ba rëy rëy mais nag ngeen koy def ci aajo bu am solo nag aajo bu tax ñu naan aajo. waaw waxuma loo xam ne kiiwul taxu ko wex mais te aajo it boo ñaanee ba pare da ngay jug dem dox lijjanti ko waaw surtout loolu. mbokk mi nee na marabu lan mooy musal nit ci pexe noonu gis nga xam naa jazakallahu xayran Moussa jërëjëf gis nga xasbunallahu wa ni'mal wakiil nit ñaa ngi koy romb rek mais lu baax la waaw yow koy defal salaatul kaamil bi rek fexeel mu mokk waaw waaw incha allah waaw waaw fexeel mu mokk rek ku la tëg ko rek bu guddee nga naafi la jàng ko 66 waaw réew mi tollu foofu nag Mara. ah li ma lay wax ni dama ko xam day la sa waay du ma gone barki rasulullah am na xare yu ma fekkee de xam nga tëdd du aay maanaam léeg-léeg ñu def la dara nga tëdd ñetti fan ñeenti fan aayul waaw. ndax azaka dafa baax ci mbir mu nekk waaye na la wóor ne tëdd boobu nga tëdd moom mën na def ci moom fanweeri weer waaw. te dina bari ci moom lu yàqu lool ah da koy jar nag jar na ko de. barki rasulullah waaw am na yu mel noonu de dëgg la. gis nga ba ci salaatul fatiha bii pourtant gaa ñi dañ ko néewal doole dañ ko woyafal de waaw. mais c'est dangereux salaatul fatiha dafa am taxsin ah bon. wal xaatimi li ma sabaq naasiril xaq bil xaq dafa am taxsin ci salaatul fatiha gaañee ko jàngatul rek waaw dëgg la. te dafa am ñaan nag ndeysaan waaw dafa am ñaan ñaan bu ñu àndal. waaw salaatul fatiha am na benn ñaan gu wu am solo waaw macha allah Moussa comprendre nga li ñu wax wax. ci kaw yoo xam ne hors antenne la waaw. am na ñaan ngoo xam ni boo ko defee boo ko jàngee nii tubarkal la waaw tubarkal la Moussa tubarkal la kooku baax na de waaw wallaay. am na ci boo xam ne ci kilifa gu mag ci Tiwaawan la jóge du ma junj mukk kilifa gi nag kooku bi yeddi waaw te Moussa 50 salaatul fatiha rek ngay jàng 50 salaatul faatiha. waxtu wi nga koy def ak ñaan gi ngay jàng day tax nga toog ci maqaama xalifa Cheikhu Tidiane ba nga pare 50 salaatul fatiha ndeysaan macha allah. ah loolu am na solo. beneen ba boo ko saxalee sax kenn ko saxal li fan yi ñu la wax nga di ko liggéey boo koy liggéey te bàyyi woo ko balaa ngaa dee bokk ci xalifa Cheikhouna Tidiane yi macha allah. alhamdulillah te 50 salaatul fatiha waaye am na lu muy ànd. waaw kon 50 salaatul faatiha la. 50 salaatul fatiha waaw ndeysaan wallaay ndeysaan gis nga koo gis mu ne ñëpp a yam kenn tanewu fi ñëpp yàlla leen bind nga ne ko waaw am na ko la neexul waaw dëgg la de. wallaay wallaay dëgg la. ndax
yow miy jàng salaatul fatiha di ko jàng di ko jàng di ko jàng ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw saafoonteeg yow est-ce que yàgg mën a yem déedéet xam naa koo xam ne day jàng salaatal benn salaatu aw ma droit wax ko kooku bëggul ma wax salaatu bi daf koy jàng di ko jàng di ko jàng di ko jàng di ko jàng 10 heures laa wax 10 heures ci suba bésu alxamis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw dugg ci biir néegam jox ko loxo ne ko yow shérif nga may sa maam macha allah waaw est-ce que jàpp ci loxo wi visitel ko àjjana gis nga kooku toog na di lox ay presque ay minutes yu yàgg ndax température àjjana bi ni mu seddee ci moom te lu ko may lii salaatu ala nabi seetal loolu wallaay kéemtaan la de ma ni kéemtaan la de loolu kéemaan la waaw xam nga loolu c'est bon waaw c'est très bon de bu ñu te ñooñ ñëpp ñu ngi ci réew mi nag di génn di doxi seen soxla di dem di ñëw di sol jasneer des fois tamit ma xool kooku de nit ku woyof la ndeysaan waaw ku woyof la waaw ku baax la mag mu baax la macha allah waaw mag mu baax la mag mu baax la mag mu am solo sama soppe la lool ndeysaan macha allah waaw léegi yow li nga ci tuddee jasneer nag moo ma jaaxal damaa waxoon noonu rek waaw yow daa am ngum ci xam moom waaw yow daa am koo ci xam moom ki nga xam moom jasneer lay sol waaw lii rek bu simee nga jël waaw yàlla baax am na solo wallaay kon ku bëgg a dugg rek mën nga def 88 628 13 13 88 628 13 13 maanaam bisimilah waaw kon jox naa la salaatul kaamil jox naa la liit delloo feebar gannaaw te bi ci gën mën na dog bi mu def ko ci salaatal fatixi ginnaaw julli tàkkusaan dégg nga mahabbatuhu yumnun waaw kay Maodo nee na ku bëgg yonent bi te mu wóor mu ne am nga sécurité am na it beneen salaatu bu baax ak a baax ci borom chantier maa ngi ci de maa ngi nii ma teel nelaw ak a baax ci borom chantier ak a baax ci borom chantier mais chantier bi dafa taxaw sa bos wala taxawul damay jeexal xaalis dangaa jeexal xaalis dangay jël kii salli wa sallim de kii salli ala lawxika almaxfuudi ashrafi min kulli xalaa'iqi yaa rahmaanu yàlla waaw bi nekk ci tey si waaw bi nekk ci tey si waaw kay beeraay wax salli ala sajidin qabla al wara faala qabla al wara faala bi 700 aamin rabbi allah ku koy woyantu ci sa chantier dootul taxaw incha allah c'est un scientifique qui te parle yàlla benn problème waaw shukran jazakumullahu xayran beneen bi tam bu amin incha allah bindal kii wa is yarfa ibrahima qawaida gis nga boo ko bindee Moussa yooyu du waxu rajo xaaral bañ pare ko waaw noonu la de yow ñoo bokk kër gi pourtant ndeysaan suratu yaasin ndeysaan
bind ko rek bindal yaasin nga opéré xaal bi tuuti nga dugal ci biir téere bi kole ko ba mu baax kii fi nga opéré woon wutal xaal bu ndaw rek nga gas diggu suuf si diggu terrain bi nga dugal ko benn yoon yaasin waaw incha allah ñu ngi ci ban weer décembre 2025 incha allah décembre 2026 di nga ni ma tuxu naa incha allah amiin waay ci barke yonent incha allah amiin waay te boo tuxoo day ànd ak soxna nag amiin yaa rabbi macha allah surtout jamono xaal la ku ko def di nga gis macha kër gi lu mu bloqué dafa dox waaye wa is yarfa ibrahima qawaida baax na trop waaw baax na lool ak salli ala sajidin qabla al wara faala bi 700 aami rabiyal nga di ko jàng 70 fois xaaja guddi nag 70 fois di ko ci yéene da ngay jékki-jékki rek am ko la woo Moussa mais temps yi gëj nañ gisee naka affaire mais jàppal ci 500,000 bi dëkk bee dëgër waay loolu neex na de kooku yëfu mag ñi la amiin ci mbaaxu yàlla waaw mag ñi ñoo yor affaire bi dëgg la waaw yàlla nañu yàlla jubóoleeg mag ñi yàlla nañu yàlla jubóoleeg yonent bi boo jubóog mag ñi jubóog yonent bi jubóo nga ak yàlla wallaay macha allah te yàlla boo leen jubóowee rek aju boo dégg mu faju mbër moo dëkk mu daal lan wallaay waaw wallaay dëgg la loolu rek mooy li am solo wallaay tabarkalla macha allah su ko defee yal na yàlla dimbali ñu bari amiin amiin dimbali ñun ñëpp sax mën naa ñu bari yàlla suturaal ñu tabarkalla su ko defee paasu lay xas ba la baax na pourtant même xay bii xay rek nga xooj ko fasum xay xas mi kese ñu bari nag dañ koy sangoo mais kenn sangoo xay di xoole dafa indi problème mu bët waaw xay rek di ko sangoo dafa baax waaw dafa baax lool kii nee na man sama kër gi 3 ans teguma bi rek waaw yow moom xamante na bu da ngay fexe bu subaa nga ñëw fa ñu dëkkante ko incha allah waaw waaye yow xam nga moom mii di wax dafa talul dara boo xam naa ne mook Abbas Fall seen coow du gaaw a jeex mook Abbas Fall monsieur le maire ñoom ñaar est-ce que du moo bloqué yée nekk ci coowal politique bu yàlla dimbaliwul li sotti du gaaw waaw il faut que yàlla dimbali li pire léegi nag jox naa la bi ngay naan pour feebar allahumma salli ala sayyidina muhammadin abdika wa rasulika annabi al ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim bii tam baax na lool bii moom boo koy jàng mook salaatul ins mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim da ngay dem bay yëg présence su sayyidina muhammad ak léegoo léeg parfum di la xeeñ ñaari salaatu yi yëpp bii mooy salaatu ummi bii mooy salaatu ins salaatu ummi bii nag baax na lool ci kuy am problème mu dépression walla kuy am naqar ku bari lu muy am naqar allahumma salli ala sayyidina muhammadin abdika wa rasulika annabi al ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim baax na ci trop lu dépression bi rëy wala boog lu naqaru xol bi rëy boo ko saxalee di ko jàng lim bi nga mën yàlla mën na la ci defal sutura mook allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim waaw lu ñaari salaatu yu am doole la macha allah waaw salaatu ibrahim yi nag
ibrahimiya moom siiw na waaw mais xëy na ñu bari ñi ngi ko gën a miin ñoom ci julli waaw mais da nga xam rek ne lépp luñ la wax ci salaatu yëpp mën na ko def xëy na nag tariqa bi nag dafa am ay jagleel boppam te am na ci yoo xam ne ma wax dëgg yàlla moom kenn du ko wax waxuma sax wax ci wéetaay sax doo ko wax asmaak ci média waaw balaa muy am ne waa kon dinaa fa ñëw waaw wéetaay sax doo ko joxee asmaak média macha allah ndax li tax mag ñi daawtu man jox yu bari kenn du ko bëgg te joxe mooy léegi lépp lañ jël def ko fo dëgg la de te sirru kenn du ko foye sirru kenn du ko foye la chance avec la salatu ala nabi c'est que yu bari ci salatu yi amul ngaañ salatu ala nabi du am ngaañ salatu ala nabi noo ko jàngee am nga ci tuyaaba foo ko jàngee am nga tuyaaba te daal du bari mukk ba gaañ lu mu gën a bari nga gën a bëgg yonent bi gën a jege yonent bi donc du bari mukk ba gaañ waaw kon nag na nit ñi gën a sonn ci salaatu ala nabi parce que lu am solo la te garantie yi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe dafa bare ku jàng benn yoon boobu moom siiw na xadis boobu moom siiw na ku ko jàng benn yoon yàlla dinañ julli moom dina julli ci yow benn yoon waaw fukki yoon de waaw koy ku julli ci yonent bi benn yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci yow fukki yoon kon xadis boobu moom ñu bari miin nañ ko beneen bi mooy képp kuy def salaatu ala nabi xamal ne yaa ngi def lu yàlla digle yàlla moo digle dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon képp koo xam ne yaa ngi julli ci yonent bi yaa ngi def lu yàlla digle yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax mu nitam salaatu ala nabi képp koo xam ne bëgg nga say bàkkaar di ruus saa su nekk bari li ngay jàng salaatu ala nabi bokk na ci liy ruusal bàkkaar waaw Cheikhuna Tijaani wax na ko ci salaatal fatixi mu ne salaatal fatixi bokk na ci li ëpp doole ci jamono pour lakk bàkkaaru doomu aadama kon salaatu ala nabi dafay lakk bàkkaar te jamono bi sëriñ bi bari na ko gàllankooru ci wërsëg say bàkkaar moo bare kon nañ koy remplacer di bari salaatu ala nabi beneen bi mu ne képp ku bëgg tuyaaba joo xam ne kenn du xam bu àllaaxira nuñ koy peesee ndax bari ñu ne na nga baril di jàng salaatu ala nabi ak bu mu mënti doon ak bu mu mënti doon bu mu mënti doon rek jàng ko xam nga buñ ne la soo jàngee benn salaatu ala nabi yàlla julli ci yow fukki yoon mais xadis bi yemul foofu am na yeneen xadis yu indi ne boo ko jàngee benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon yonent bi julli ci yow fukki yoon yàlla faral la fukki bàkkaar bindal la fukki daraja fajal la fukki aajo kon nañu bari li ñuy jàng salaatu ala nabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne ku bëgg sa aajo di gaaw di fajul del bari li ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Ali karamallahu wajha wax na ni aajo boo xam ne ñaari salaatu ala nabi ñoo ko seq mu ne yàlla dana faj aajo boobu mooy nga jàng salaatu ala nabi ñaan sa aajo jàngaat salaatu ala nabi Seydina Ali karamallahu wajha nee na aajo boobu yàlla dina ko faj waaw kon nag nañu delluwaat ci salaatu ala nabi mu ne koo xam ne da nga dem ba yëg ne da nga yëg ne say mbir dafa taggatembe bu ñuy séddale sax dañ lay tëb wala bu ñëwee ba ci yow mu jeex xam nga
léeg-léeg mu am waaw. wala say mbir taggatémbe wala nga am ay projet mais lépp a ngi yàqu ñu ne bari yokkal sa salaatu ala nabi boo ko yokkee rek loolu ngay wut yëpp mën na yomb waaw day ubbi buntu xéewal yi moom salaatu ala nabi muy maanaam buñ ne salaatu mooy julli ala nabi ci sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi waxaat mu ni képp koo xam ne bëgg nga nekk ak moom ngeen jegeyantoo dëkk ngeen dëkk aljana yawmal qiyaamati it mooy comme huwa alxabibu allazi turja shafaatuhu boobu ñu wax bu yawmal qiyaamee boo dekkee gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne la kaay taxaw fii mu ne bari li ngeen di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag loolu am na solo waaw mu ne lu salaatu yi nag gën a bari nit ñi di ko gën di jege moom ku la ëppale rek gën la jege ku la ëppale rek gën la jege ku la ëppale rek gën la jege kon nag buñ ko sàgganee ñu wax ñu ne képp ku bëgg am dal waaw ci sa xol sa xel daj ay nga bàyyi coow gis nga taalibe tijaan dëgg day am dal salaatul fatiha baa tax ñu ne kon képp ku bëgg am dal ci sa dund am tekkaaral say mbir teey say mbir dal jàppandi ñu ne bari li ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay indi apaisement du cœur day indi éloignement des soucis day ba pare dafay def gis nga salaatu ala nabi dafay barke lépp luy nit di def lépp luy yëngatu bëgg ci barke del def salaatu ala nabi yàlla dana la ci defal barke fi diini wa dunya wal axira ba pare dafay laytaay dafay déggal dafay segg ay relations humaines képp koo xam ne boo àndeek moom mu jure mu indil la fitna wala mu yàq sa digganteeg sa borom wala sa wàllu jikko yooyu yëpp yonent bi dina fexe ba écarter la ak loolu ndax salaatu ala nabi bi ngay jàng waaw ma dem de mu ne ku bëgg yàlla leeral say mbir ci bi ngay dund waaye leeral sa mbir ci sa biir bàmmeel waaye yàlla leeral say mbir sa gannaaw mooy mu teg loxo sab njaboot yonent bi nee na del bari liggéey julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon li kër diine yi am salaatu ala nabi moo leen ko may moo tax ku jël yàlla jox ko sa lépp mu teel la sa lépp ginnaaw ñoom seen lépp lañ ko joxoon yonent bi yore leen ci seen dépense gannaaw tey boo demee ci këru diini yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lijjanti ci digganteem ak boroomam dépense kër ya moo tax am na kër yoo xam ne ku ca bokk am na famille yoo xam ne ku ca bokk santal yàlla boo doyloo doo torox ba àddinay tukki yàlla nañ ci yàlla boole amiin amiin incha allah kon nag la fekk nga am leer ci sa dund am barke ci sa dund sa biir bàmmeel yaatu leer dugg fa sa gannaaw muy sa famille yàlla teg ca leer teg ca barke yonent bi nee na del bari li ngay julli ci salaatu ala nabi képp kuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii yëpp di nga ko am incha allah mu ne nag ngal la yéen ñi ma sopp yéen jullit yi bari leen li ngeen di julli ci yonent bi ndax est-ce que xam ngeen ne foo leen ne ci àddina di julli ci yonent bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na julli yooyu dañ ko koy yónnee mu di ko yëg ñu naan kaan Mady Touré def na tey nangami salaatu mu ne waa góore waay waaw te Mouhamed Bousiri wax na ko mu ne yonent boo gis lépp lu mu am ci xam-xam am ko ci courage physique am ko ci leer mi ngi ko amee ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kon
bàyyil yonent gaañ ñi ngay tagg wala nga bàyyi gaañ ak seen yonent yi ñu tagg te nga xam ne kenn du suñu bos bi suñu waaj yi te ngeen dëkkee ji tagg ak di màggal ak di julli ci seydina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Muhammad bu sëriñ mu ne ndax boo koy def ni muy tëbbee yonent yee ci leer di leen tëbb ci barke di leen tëbb ci courage physique di leen tëbb ci xam-xam noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee yow miy julli ci yonent bi di ko tagg di ko kañ mu ne noonu lay ñëwee di la jox ay xeeti xam-xam jox la courage physique di la tëbb barke ngay tëbbee ma dem mu ne képp koo xam ni jullit nga te nga bëgg dara dootu la déstabiliser ci sa dund mu ne bari li ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne dara lu ñëw it du la yóbbu dara du la fëkkati dara dootu la yóbbu kenn dootu la yàqal dootu yàqal kenn mu ne nag koo xam ne da nga bëgg dem ba seey ci biir yonent bi nit ki kon dina dem ba ruuxam seey ci biir ruuxu Seydina Muhammad mu ne loolu boo ko bëggee na ngay fexe ba foo toll ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax sànqoon ci njëlbéen waxtaan bi ma ne la nit ki li ngay jaamoo yàlla lu mel ni salaatu ala nabi bu ko yàlla nangoo day feeñ ci sa ruux mais day feeñ tam ci say cër te mu ne nag képp booy seet ku nay moom yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam booy seet ku nay mooy képp koo xam ne foo dégg turu yonent bi doo wax mukk sallallahu alayhi wa sallam te nee na ci xadis ñett ñii bu yomal xiyaame ñi muy ràmm nee na ñett ñi dafay màndu ci ñoom ñu ne ko kan mu ne ki dund ak ñaari way juram wala kenn ci ñoom ñaar te amul seen ngërëm yonent bi nee na bu àllaaxira dafay màndu ci mbiru kooku ñu ne ko ak kan mu ne ki nga xam ne bi koor gi ñëwee koor gi ñëw na ba jeex te kenn jéggalu ko ay bàkkaaram yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu àllaaxira day màndu ci kooku ñu ne ko ak kan mu ne ñetteel bi mooy ki nga xam ne fu mu déggee turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam googu du ko wax mukk mu ne bu àllaaxira kooku moom day màndu ci ay mbiram te neen ñett yi bi mu koy wax Jibril moo doon wax amin amin naan amin amin te Jibril bu ne amin malaaka yëpp se dañ copp naan amin waaw te nee na it kuy dégg Seydina Muhammad te doo wax sallallahu alayhi wa sallam mu ne yaa ngi perte sa dund waaw dafa am benn borom téere bu bind ci salaatu ala nabi mu ne képp ko soo bëggee xam journée bu nul mooy nit ki journée woo xam ne ñëw na ba jeex te amoo benn simili amul simili yoo toog tudd fa yonent bi ci salaatu ala nabi ci benn lim bu takku mu ne journée boobu journée bu nul la waaw kon nag mbokk yi nañ ci gën a góorgóorlu gën ci taxaw xam ne salaatu ala nabi li ñu bëgg lépp ci àddina ak àllaaxira salaatu ala nabi mën na ko ku nekk da nga ñëw wax li nga xam rek ba ñun ñëpp li ñu xam ñun ñëpp la wax mbindeefu yàlla yëpp li ñu xam yëpp jeex te waxaguñu misqaala zarra ci seydina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañ ko yàlla fayal yàlla nañu yàlla taas ci barkeem yàlla na yàlla faj aajo yi yàlla na yàlla tàppe xol yëpp mu nekk benn réew mi yàlla na yàlla boolewaat xol yëpp yàlla juboole réew mi yàlla juboole waa réew mi yàlla tàggat fi wërsëg bu yaatu te gis nga yàlla balaa noo dimbali day bàyyi ba nit ñu juboo yàlla du dimbali ñu juboowul kon nañ leen fexe juboo yàlla na njiiti juboo waaw yàlla na njiiti juboo yàlla na njiiti juboo bu njiiti juboowee rek juboo yomb njabooti yàlla na ko yàlla def ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyuwaat ñëpp di ziar ñëpp di nuyuwaat Moussa bu baax di ko ziare
wa ma zalika ala bi aziz ma jox la kàddu gi. wasalaamualeykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. sëriñ bi waxtaan bi tey moom amatina solo la ñuy wax dafa mel ni retour explosif la ñuy wax ah macha allah yàlla sàmm la yàlla taxaw la yàlla aar la incha allah kon mbokk yi ñu ngi leen di jox rendez-vous ba lundi prochain incha allah rabbi wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. هي منية الألباب مفتاح الهدى فانهض إليها واغتنم للقاها